ngeen ne fer mooy géwéli koy fer mooy géwéli koy waa lan moo tax yéen xale yi jigéen yi léegi nangootu leen a takk fer jeeg ji sëy nanguwu ñoo takk fer lan moo tax te fer ci cosaan la bokk booy nampal sa doom ju góor danga war a takk fer ndax doom ja ëllëg lu mu yóotu jot ko waa lan moo tax yéen du ngeen nangoo takk fer te fer mooy géwéli koy ma xamal leen loolu baram mooy géwéli copparet ndaxte copparet bi da nga koy jàpp da ko jiin ba copparet bi tàng jër ndaw si ubbi ay tànkam jigéen du benn point rek la war a am ci kaw lal tëdd ci lal mel ni bant bu bënn loolu taxul ñuy wax man la sëriñëb katt bi sëriñëb duuxal bi man li may wax ci katt man rek ko sañ a wax amul benn sëriñ bu ko sañ a wax waaw démb maa ngi def live am booy bu fa dugg ne ma waaye yow da nga dem ci vidéo da nga wax benn vocal ne sëriñ bi juum na sëñ bi juum nga yow sax mën naa laa wax sëñ bi juum nga ba ma ko tontoo moom ci boppam dafa daanu ndax xam ni mu ñëwee woon ak man nam ma fekkee du benn hey kenn ku ci nekk ak may ku yàlla am man ñëpp laa nangul seen may sëriñ boo dem ci Sénégal ak Gambie nangul naa ko mayam waaye man it nangul nañ ma suma may ndax li may wax amut kenn ku ko ci wax sa daraja wàcc man nag moo may yëkkati man suma daraja looloo koy yëkkati ndaxte nag gune yi xamagut la fa koy ñoo may contour waaye gune yi buñ demee ba katt diggu guddi te da lëf li dungural rëy lool nga làmb mu leer la lëf lii sa lëf la te lew na la keroog da nga xam kan mooy sëriñ ba Njóob Mbaay leen eskay suma taalibe yi ne France nañ wax eskay ñu ne Amérique nañ wax eskay ñu ne Allemagne nañ wax eskay man maay sëriñam nukku bi man borom dambal koy laay la Sidina Muhammad Rasulullah moo laalante dafa xaw a ñaaw parce que yéen da ngeen ko interpréter sekk ñu bàyyante vous avez dit sekk ñu laalante lan moo tax ngeen choisir tur boobu muy sekk ñu laalante. Adamo bugg nañ la star nga quoi Adamo yëkkati sa loxo wala xool ma fi Adamo xool ma sama nit nga dégg nga nekkal ci jàmm waaye nekkal ci jàmm dundal Adamo mu waay jàmm ruus ko ndànk kat lii nga xam ne dama ko war di lekk di sentir karaw mbaam bi si sama gémmiñ ruus ko ndànk ko roxe jàpp si xale bi duma ko takk dafa bari wax tànk boo gudd duma ko takk di nga ko takk wàllu tax di nga ko samedi di nga ko dimanche di nga ko takk ah bon naa ko takk jaay ma ndox te nga nuyu sama waa Sinap saluta taluma nuyul sama waa Sinap ditelo, cosa vuoi? Saluto allora. Saluto, Balzabù, cosa vuoi te? Ah ouais. Il tè limone o la pesca? No, ndox. Acqua. C'è yalla. Ah ouais, naturale? Taluma sax. Sì, naturale. Nuyul sama waa Sinap. Di saluta africani. Ah, Saddam Hussein. Ah ouais. Ok, jox ma sama wéccara. yow kata ndem te de yow kata sa day wàcc ñaari yow kata ndem wàcc